أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي نoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawmi comme ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abdillahi bni mas'udin radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr fa qaala rajulun inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana qaal inna allaha jamilun yuhibbu aljamal alkibru bataru alxaq wa gamtu nnaas rawaahu muslim. Abdullah ibn Mas'ud yal na yàlla dolli ko ngërëm jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na yonent bi wax ne laa yadxulul jannata du dugg aljana man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr koo xam ne nekk na ci ab xolam lu tol ne fépp ci ak rëy fa qaala rajulun am waaju wax ne inna rajula naka waay yuhibbu an yakuna thawbuhu xasana waa ji nga xam dafay bëgg ci ab yéreem nekk lu rafet an yakuna thawbuhu xasana wa na'luhu xasana naka noonu itam dàllam nekk lu rafet qaal yonent bi wax ne inna allaha jamilun yuhibbul jamal yàlla borom bi subhanahu wa taala ku rafet la te dafay bëgg ak rafet ci yéen alkibru batarul xaq mu ne rëy mooy bañ dëgg wa xamtu naas ak xeeb nit ñi mu mel ne kon rëy nekkul ci ki nga xam ne dafay bëgg ak taaru ci ay yéreem wala ak taaru ci ay rafetam nga xam ne day bëgg yére yu rafet di ko sol di sol yére yu rafet nekk noonu itam di sol dàll yu rafet yonent bi nee na rëy nekkul ci loolu ndax yàlla kat ku taaru la te dafa bëgg ci ñun ak taaru dafa bëgg ñu melow taaru waaye rëy de mooy lan mooy bañ dëgg xam ne dëgg bu taxawee doo ko nangu ànd ko itam xeeb nit ñi nga xam ne jamono bu ne yaa nga yëkkati sa bopp ci kaw nit ñi nit ñoo nga suufeel leen loolee mooy rëy googu nag ku mu nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo dugg aljana ak lu mu tuuti tuuti nag rëy ga lu mu tuuti tuuti ku mu nekk ci yow doo dugg aljana ndax misqaalu zarra nga xam ne amul luñ koy màndaxeel mi doon fépp suuf am ñuy wax ne mooy la nga xam ne dafay feeñ ci ceeñeeri jant yi kon loola lu ndaw a ndaw la loola nag ku mu nekk ci yow kon yonent bi la dugg aljana doon na loo xam ne lu yées la doon na loo xam ne lu baaxul la yàlla nañu yàlla musal ci rëy kon bokki xaddis bi lu ñuy fàttaliwaat la ngir ñu moytu ak rëy ko mu ci noonu moytu rëy xam ne jamono boo xamee ne la nga xam ne wax nañ ne mooy ak rëy taxaw na te mooy bañ dëgg nañ ko moytu saa bu dëgg taxawee nañ ko nangu xam ne dëgg mooy dëgg waaye tam bu ñuy xeeb nit ñi nañuy bàyyi xel nit ñi jàpp ne ñu yàlla teral lañ doomu aadama yi yàlla daf leen a teral bu ñu yëkkati sunu bopp mukk ci seen kaw kon bu kenn di yëkkati sa bopp ci kaw benn mbindeef jàpp ne yaa ko gën wala jàpp ne yow yaa am loo ko gën a màgge yal nañu yàlla musal ci rëy
yal nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh